asalaamaaleykum mbokk internet Buzz M TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal si topp bi ngeen di topp seen bi mbokk yi di kontaan lool di leen wax ngeen wéy di abonné bu fekkee nekk nga si seen bi mbokk yi mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko ba léegi si la ñuy wax surtout si disparaître bi nga xam ne def na ko mbokk yi suñu vidéo bi nga xam ne moom la mujjee dugal lim doon wax. moom la Adji Sarr dëggal bi nga xamee ne génn na def sorti si benn boutique mbokk yi mu nekk mbir mu doy waar vidéo bi ñu ngi si wax que ne moom mii di Adji Sarr nit ñi dañ koy utiliser gouvernement bi pour divertir sénégalais yi ak xew-xew bi nga xam ne am na fii si jamono jii nii muy militaire bi nga xam ne dafa génn àdduna pour nit ñi bàyyi seen xel focus si ki nga xam ne moo di Adji Sarr ba loolu weesu. waaw lii de man am naa si jàngat bu rëy ndax jàngat ba ma ci am mooy benn maanaam Ousmane Tounkara moom nee na Adji Sarr rëcc na waaw seet vidéo boobu seetaan naa ko barki démb ñaareel bi Adji Sarr nee na agent de la BIP ñoo koy garde waaw yaakaar naa agent BIP bu lay garde moom amoo fenn foo mën a def pour rëcc leen moom loolu mënu nekk amul fenn foo mën a jaar ba rëcc ana agent de la BIP waaw man xalaat bi ma ci am mooy damaa jàpp ne ñoom ñoo ko tey bàyyi ko mu dem waaw su ko defee gëmloo Sénégal ni Adji Sarr dafa rëcc man jàngat boobu laa ci am ñoom ñoo ko tey bàyyi Adji Sarr mu dem ndax li nga wax si vidéo bi rek xaw ma sa audio bi ñu ni gars yi dañ ko bëgg a bàyyi su ko defee su demee bañ gars yi Sénégal yi rey ko am ñenn ci Sénégal yi rey ko su ko defee giñ ko patriote yi wala ñu giñ ko militant Ousmane Sonko bi wala sax ñu ne Ousmane Sonko moo yabal ay militant pour ñu rey ko su ko defee ñu créé beneen dossier waaw ñu créé beneen dossier boo xamante ni xëy na dañ leen ko teg ci militant Ousmane Sonko wala ñu teg ko jëmmi Ousmane Sonko waaw man damaa jàpp ne gars yi ñoom ñoo ko tey bàyyi ko muy taxawàllu man daal sama waxi démb mooy sama waxi tey man su ma doon patriote yi su ma doon may président Ousmane Sonko wax dëgg fa yàlla ndax si du ma ko toppee dara waaw du ma ko toppee dara ndax man dama koy jàppee victime waaw ndax xam nga lu tax parce que damaa jàpp ne Adji Sarr maanaam boo ku gis Adji Sarr da ngay xam ne kii moom mooy loolu kii yeewut kii xel mi nekk fi kii non seulement moo ngi noonu tayit jigéen la beneen bi ci desit daanaka dañ ko utiliser rek dañ koo manipuler muy def yenn yi donte nag lu ko dal moo ko yóbbee boppam parce que damay jàpp ne Adji Sarr bu ko leeroon ne maanaam liñ ko doon defloo fii lay mujjee su ko leeroon ne fii lay mujjee kon du su mës a dugg mukk ndax dégg naa ñu ni amoon na ay jigéen ñi ko njëkk proposé woon mel noonu ñooñu bañ waaw Adji Sarr moo ko mujjee nangu moo tax ma def lii waaye su ko leeroon ne su ko defee lii fekk ko ci wallahi du ko def moo ngi nii ñu bàyyi ko si mbeddi Dakar yi muy taxawal ñu dem ak dikk ay aji agresseur mën nañ ko agresseur ray ko wala sax ñu bokk si état bi ñoo xam ne ay wëyu lañ bandi lañ yàgg nañoo rey nit su ko defee ñu ñemm ñooñu ñëw kar ko si mbedd bi ray ko dem bu ko defee kenn xamul kan moo ko rey bu ko defee ñoom ñu giñ ko ñu ne taw Ousmane Sonko yi wala sax ñu ne ñu ko doon rey Ousmane Sonko moo leen yebal xam nga loolu lépp sa waay du mat a bàyyi xel la waaw am naa si jàngat bu yaatoo yaatu daal bari na trop waaw beneen bi mooy yow yaa ngi nii maanaam ñi lay defloo lii gaa ñu la koy defloo ni la boo ko defee danañ la jox xaalis jox la nangam ci ay millions jox la passeport génne la réew mi yow dèjà yaa ngi nii rek amoo passeport génn réew mi néew ma la nag kenn joxu la xaalis xëy na mën nañ laa jox xaalis waaye doonul som ba nga yaakaaroon moom lañ lay jox moo ngi noonu daal mbir mi daal yërëm naa ko trop moom wax dëgg yàlla yërëm naa ko lool waaye daal su ma doon may patriote yi président Ousmane Sonko moom damay xam ne ndaw si dama ko toppee dara wallahi la azim dama ko toppee tus waaw même bu Ousmane Sonko jëloon réew mi tamit man jàpp naa ne ndaw si jërul sax ñu koy àtte naan dañ koy tëj man daal moom maa ngi Ousmane Sonko damay yónnee ab délégation fu bis bi jëlee réew mi su ko defee woo ay waajuram yëpp xam nga
moo gën a rafet ndax damay xam ne 14 personnes bi gaa dee na ci mois de mars waaye man damaa jàpp ni moom ñu nekk si ginnaaw la rek la ñoo jar a jàpp ñoo jar a topp ndax kii yow boo ko jàppee tëj ko moom baa du dof si biir kaso ba non c'est que Adji Sarr koo xam ne xel mi moo saay dem na bi yàgg kii boo ko tëjee dañ koy gën a kii rek parce que dof lay mujjee te bu boobaa jëru ko nañ ko bàyyi rek di waaye ma ne buñ ko bàyyi muy langar dañu war koo protéger comme ni ñuy defoon waaw lan moo leen tere ñoom ñu protéger ko continuer ba dossier bi ñu vidé ko ba mu jeex takk lan moo tax ñu bàyyi ko dañoo ko doon protéger Sénégal yëpp xamandoo ko yaa ngi dégg kon nag bu ñu walbatikoo bugg koo bàyyi muy doxi soxlam ndax bugg ci lan bugg koo sakal pexe ndax wala ñuy wut doomu adama bu ko sakal pexe ñu wut kuñ ko tuumal loolu yëpp ay caaxaan la waaw loolu yëpp ay caaxaan la parce que Sénégal yi nag dofuñu de yeewu nañ bu baax a baax a baax a baax waaw kii képp ku dajeek moom biir Dakar Njaay muy lambar yi sax laa wax ne doo ko lijjante ndax da nga xam ne lii pièce la boo nekkee nit laa wax de dofoo am na ñoo xam te ne nag moom mer nañu façon mer boo xamante ne xëy na buñ dajee wala ko ñoom sax mën nañoo joxlante ak moom loo xamante ne xëy na duñ ko bëgg ndax mer waaye képp kuy xalaat yor sa xalaatu bopp imagine fu réew mi toll nii war ngaa mun a xam ne lii tax ñu def ko nenum waaw man foofu laa ko gisee de wala nag sama waa ji wala fi ngay daanelee nag foofu laa jëm gars yi est-ce que bëgguñu fàtte coow ñaari militaires yi naan dañoo réer kenn ki sax dégg naa ñu ni moom faatu na waaye keneen ki si des wóoruma est-ce que gars yi bëgguñu ñu fàtte loolu su ko defee ñu indi Adji Sarr yabal ko muy jënd bi si bitik wala muy jënd si bitik kenn ku bokk sa ñoom laa xam ne filmé ko te si ñoom la bokk est-ce que gars yi bëgguñu ñu fàtte loola loolu question bu may posé la ndax boo xoolee maanaam mbirub armée dañ génne 25 milliards xawma wala 45 milliards xam nga gars yi ñoo si doon wax télé rajo yi yëpp la ci wax léegi ngir gouvernement bëgg ñu fàtte loolu ci lañ su dossier Adji Sarr ñu ni jàppale 3 novembre Ousmane Sonko war a wéy ci yoon xam nga déjà fàtte nañ coow arme ba la ñuy wax mooy Ousmane Sonko wuy gi nar a wuy ci suba ak dëkk bi fu mu nar a jëm nangam ak nangam xam nga damay jàpp nag ne est-ce que gars yi bëgguñu ñu fàttalee yaa may dégg question bu may posé la nag waaw keneen dina xëy na dana am beneen xalaat bu wuteeg sama bos waaye loolu laa nga foog de gars yi loolu kese moo tax ñu def lii nga naan ma lañ loolu kese nag Sénégal yi day dul yeewu mukk léegi nag il faut que nag Sénégal yi concentré ci ñooñu bis ñu wax suba ak woon ñu dem indi ñu Adji Sarr bu ko defee nag Sénégal yi walbatikuwaat carte bi il faut que ñu wax ci ñeere ñu wax ci Adji Sarr parce que Adji Sarr boo xoolee mooy actualité boo xamante ne fekk fu mu feeñ plateau yi télé yeeg kenn ku ne yor sot lamiñ di gëdd ko di mbët mbët loolu kese moo tax ñu def lii waaye du leen loo xam te ne ñor na leen gis nga kii état moo la gën a xam ne kenn du ko laal waaw ñaari kay laa ci mun a am ñaaw njortu loolu moo tax ñu génne ko wala nga xam ne tey dañ koo bëgg a génnee fii ba pare xëccaat ko fas ko ba pare sakal ko pexe naan Sénégal yi ñoo ko rey dugg na fii génn fii te loolu buñ ko fi defee fii nit ñi defu nañ xam ne ñoom ñoo ko sakal pexe yi point maanaam Sénégal ñun xawma kan lañu yeewu daal laa xam ay waay Sénégal yi yeewu leen ngir yàlla xëpp leen seen bët yi di xool xëpp leen seen bët yi di xool maanaam mbirum Adji Sarr bii nañ ko tegee nele waaw gars yi ñoom ci jëwam ñoo ko tay ñoom ci jëwam Adji Sarr deful dara ñoom ci jëwam ñoo ko génne leer na ma sax bu muy dem si boutique boobu am na ñu koy topp am na ay agent bi ñu koy topp jusque rek ñu koy kii waale garde waale bu ko defee mu feeñ ci réseaux sociaux yi su ko defee ñenn ñu ne Adji Sarr ne loolu xoolal monsieur bañ ci commentaire ñun daal li ñu war a commentaire mooy nañu fukki si ñaari gendarme yi nga xamante ne dañ leen a faat waaw kenn gi sax dégg naa ñu leen faat waaye kenn gi si des wóorum waaw wallahi loolu bu ñu ko defee léegi tey gars yi def seeni enquête waaw amul sax mu dem te ñëw
mais su ay mbir day xew rek gaan ñu génnee dara Sénégal yi nekk fi di ci commenter waaw Sénégal yi war na yàlla ñun duñ moo tax duñ dem wala lazim